mbokk yi lu jóge fukki at ci at yii di ñëw màggalu Touba ci biir nawet lay nekk. nii mbedd Touba yi mel ci ay taataa nii tali yi mel ci ay yàqu-yàqu nii Touba amee jafe-jafe ndox mu ñu naan mbokk yi jamono yi ñuy wax ak yéen am na sunu mbokk taalibe yoo xam ne génn nañ seeni kër ngir ndox mu bari te xamuñu fenn fu ñu jëm. lii nag képp kuy murit am nga ci part de responsabilité moo xam nga nekk fii ci biir réew mi moo xam nga nekk bitim réew. mbokk yi dëkk bii di Touba ñun taalibe yi rek ñoo ko mën a defaral suñu bopp kon nag nañu takkatoo ci Touba ca kanam ci weeru safar wii murit bu nekk moo xam na ngay màggal si moo xam màggal si woo nga fexe sa ñaar téeméer tàbbi ci biir Touba ca kanam foo ko mën a jaaral nag baax na moo xam nga am Orange Money nga am Wave nga am Free Money nga am Wizall Money wala bloc yi nga xam ne am na ñu ko yor di wër ngeen dagg seen ñaar téeméer ba ci mbootaay yi association yi ñi nga xam ne organisé wu nañ bokk ci Touba ca kanam ku ca bokk nga dem nga dagg sa ñaar téeméeru safar ba ci banque yi ak application bu bees bi nga xam ne Touba ca kanam lancé na ko yéen ñëpp ngeen téléchargé ko ngir mën ci jaarale seen addiya mu gën a yomb. lii nag mbokk yi bu ñu ko defee jafe-jafe yii di ñëw ci sunu kanam nañu gëm ne ñun ñoo ko mën a saafaraal sunu bopp ni ñu koy saafaraa nag yomb na. wax nañu ne màggalu Touba lu tolloog 4 millions yi nit dana ñëw màggal si te kenn ku ci nekk su joxee ñaar téeméer ci Touba ca kanam loolu rek 4 milliards kon nag képp kuy ñëw da nga def farta da nga war a bokk ci ñuy joxe ci 4 milliards yooyu suñu ko defee weer wu jot nga continuer di joxe ci Touba ca kanam yaakaar naa ne fii ak at yu néew lépp loo xam ne lu suñ Touba ñaanoon ci dëkkam boobu yow di nga bokk ci ñuy gëtandu lool.